bismillaahi maa ngi leen di jaale jawrinu Seex Bamba borom kamaali moo fi desoon ci doomi Seexi Bamba buur Yàlla yóbbu ko mu fekki Bamba moo fi newoon xalifatulillaahi moo dondu xaadimul rasuulillaahi moo yee salaat tariixatil muriidi ba ñépp xam muriidi xam mariidi moo dalaloon xel yi ba ñépp jaaxleen waaye de tey xol yépp a bég ci loolu cey Mbàkke Balla yaama tëllëgéey bi xut ba samaan bi yaa fi roy yónneen bi liggéey bi man na xol yépp bég na sa dem gi tax na xol yépp deena ci Yàlla laa ilaaha illallaah muhammadun arsala wal ilaahu salla alayhi laahu bi salaami fi aalihi wa sahbihi kiraami masul ñaam wenni bayam lu mu sa bay jeebal magam lawloo kangam gi annamam say xusu yooxu saaniwu masañaam len li bayam lu mu sabay jeebal magam lawloo kangam gi annamam say xusu yooxu saaniwu dawunu dégg ay waxam masul beral leen mi jëfam moo dàq jëf lu Yàlla am ci jamono moom Saaliw ma wax la moom la mu njëkk a wax jox leen ma ndaw ñi man ma tabaam la Sayxi Bamba dan tabaam ca mag ña man mi Saaliw ma wax la moom la mu njëkk a wax jox leen ma ndaw ñi man ma tabax la Sayxi Bamba dan tabax ca mag ña man mi Saaliw seytaane tiit ba daw wi xel ngir xam ni kii nar naa rawal bépp jullit bum jammanoon diine ju sell Saaliw Allahu moo di benn buur Seex Bamba moo di genn góor gëm naa ko man mi gëm buur ndax kii di Seexi Saaliw léeg-léeg ma dox baayam ci waay mu di ma jox adiya waay te mos xamul kuy sama yaay li wàññi Seexi Saaliw léeg-léeg ma dox baayam ci waay mu di ma jox adiya waay te mos xamul kuy sama baay li wàññi Seexi Saaliw